ni ci luy baxee boor bu ne le mandat yéen kaay ne ma fenn seddul ci réewum Sénégal saa si tembe dara waralu ko nag lu dul wàllum politique saa si tembe moo jël otage réewum Sénégal yéen kaay bi ne ma élection boo xam ne lépp danger la ci réew mi saa si tembe fa lañ toll fekkoon nag réew mi nekk ci jiixi jaaxa yoo xam ni mar day taali le mandat ne ma yoonu réewum Sénégal mi ngi ci jiixi jaaxa réewum Sénégal dund gi seer na ba jéggi dayoo saa si tembe gët yaa ngi tegu ci xeex wàllum góor jigéen te it nag wàllum politique mii daal dina gëlëmal réew mi faaf ñu ne am na ay liste yoo xam ne dañoo bëgg bokk ci élection yi ñu daal di leen du ngeen bokk tribune yéen kaay ne ma coow li day ma nga ca yeewi askan bi saa si tembe yéen kaay bi dee média bi ne ma waaye nag ma nga ca diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall situation bi nga xam ne yeewi askan bi mu ngi koy dund fii ci Ndakaaru yéen kaay bi dee média bi ne ma daal dinay waral ni Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall day ñi ngi ci yoonu tàqalikoo ndax Bart ci boppam moo fas yéene bàyyi Khalifa Babacar Sall maire bu Ndakaaru nag li nga xam ne def nañ ko ci listam bii ba boo moytuwul nag duñu bokk fii ci Ndakaaru moom Barthélémy Dias jàpp na ni ab feem la ab stratégie boo xam ne dañ koo teg ngir daal di koy éliminer Serigne Mansour Sy Djamil yéene kaay bi daal di may xamal ne mere na moom it Khalifa Babacar Sall de daal dina koy xamal ne ko yow Khalifa Babacar Sall ndax jàpp nga ne yow man mérité naa nekk ci ginnaaw nit yoo xam ne ba nga nekkee kaso man day Serigne Mansour Sy Djamil maa taxaw woon jiite leen l'enquête quotidien ne ma yeewi askan wi ci boppam ñoo mel ni ku daal di berseeru Khalifa moom ànd caag pat ak organisé waaye terewul conférence des leaders yi ñépp ko daal di beddi moom Khalifa Babacar Sall kenn jàppalew ko l'enquête quotidien ne ma dëgg-dëgg am nag waroo goo xam ne am na diggam ak Barthélémy Dias te boo moytul ci tàqalikoo la daal di jëm ndax nag képp koo xam ne bokk nga ci cabinetam Barthélémy Dias day daal dina lay écarter ci mairie bu Ndakaaru Sadaga Gueye ne coow li mooy lan moo tax plateforme taxaw waxuñu lan moo tax boobaak léegi kenn yeeyu ci yàbbi ngir leeral nag jafe-jafe bi fu mu daal di tukkee direct news xamal ma ne weñ wa daala nga bañee ca mbànj xaan nga jàpp nañ ni coow li nga xam ni moo am ci liste bu Ndakaaru bi coow laa nga ca biir yeewi askan wi yéene kaay bi ne ma Barthélémy Dias moom la mu bëggoon ci njëlbeen moom moo di nag nekk tête de liste nationale bu yeewi askan wi moo tax nag Barthélémy Dias nee na coow lii la ko waral du kenn ku dul Saliou Sarr bu taxaw Sénégal ndax Bart njort na ni moom mooy comploteur bi moom maire bu Ndakaar day direct news ne ma nëbbatul kenn sax ne candidat la bëgg doon ci présidentielle 2024 bi loolee nag Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall dañoo mel ni ku ci amul njàqare jàpp ni nag mën naa tasar opposition bi te du yoon Khalifa Babacar Sall mbaadu nag dafa bëgg faagaagal Barthélémy Dias Ousmane Sonko yëg daal di ne pat lu ci mënti am daal direct news ne ma Déthié Fall mandataire national bi moo war a andi ay gindi ci lii su aane ma gaa yaa ngay wax rek de waaye dëgg ji am ci liste bu Ndakaaru bii tey laa leen koy leeral liste départementale bu yeewi askan wi Bassirou Diomaye Faye bu Pastef moom moo ko defar ak Saliou Sarr bu taxaw Sénégal ak Daouda Gueye bu PUR Khalifa nag ma nga woon ci liste nationale ba la ñu tabboon njëlbeen ba moom moo di ñett la ñuy investir ci taxawu daal di investir ñaar ci PUR daal di investir ñaar ci Pastef waaye nag wallu moom moo ñëw xëpp suuf te cere ja xëppum suufu wallu googee suusu a daal di may xamal ne moo andi coow lii am tey jii ci liste bu yeewi askan wi Saliou Sarr mi nga xam ne nag moom moo déposé dossier bu yeewi askan wi ci Ndakaaru ci direction générale des élections coalition bi moo ko sant ak nag cachet Déthié Fall bi nga xam ne moom moo di mandataire national le quotidien ne ma moo ne day Saliou Sarr ma ngay xupp de daal dina dàqul sax kalaame yoon ñi nga xam ne ñoo koy tuumaal moom Saliou Sarr ci boppam nee na du mandataire kon nan la mën a déposer liste yeewi askan wi ca direction générale des élections surso ne ma Saliou Sarr moo déposé liste yeewi askan wi Saliou Sarr ci le quotidien ne ko du man le quotidien ne terewul élection yi day jax na ba nuppi moom Pape Djibril Fall moom tàmbaleegul mbir yaa nga yëngu nag ca wetam le vrai journal ne ma tey jii ba sub dëgg la de ngir yeewi askan wi tey la ñuy xam nag ndax seen liste bu Ndakaaru bii daañu ko bàyyi mu jàll ci élection yi wala it dañ koy daal di téye critique yéene kaay ne ma tey kay la Barthélémy Dias di xam dëgg-dëgg dana mën a bokk nag ci ñuy xëccoo député ci assemblée nationale am déet wal joojo njaay ci l'info yéene kaay ne loo ci mënti amit daal di dàq liste yeewi askan wi ci Ndakaaru bii tooñ la wal joojo njaay ne ak fii mbir yi toll mën nañoo corriger erreur yi nga xam ne moo ca am lépp loo xam ne liste la mën naa jàll saa si tembe ndax nag protocole bu CEDEAO xamle na ni mbir yu mel nii bu amee ci wàllu càtt ak yoon ci article am bu njëkk alinéa B section 2 bi nga xam ne moom la ñu jagleel élection yi article 2 alinéa 3 article 6 xamle nan ni mën nañ soppi mbir mi saa si tembe kon nag bàyyi waa yeewi askan wi listam bii ci Ndakaaru mu bokk ci élection yi dafa war ndax ci wàllu yoon lañ ko teg l'exclusive yéene kaay ne say baanu sugu ci boppam xamle na ni ñoom waa Benno Bokk Yaakaar tamit waruñoo bokk ci yile élection yéene kaay bi ne ma monté Abdoulaye Daouda Diallo day ma ngay campagne ca Podor ak lu ko wër Sud Quotidien daal di may xamal ne
ngay jax-jaxi Bennoo ak Yewwi ku ci nekk nag ma ngay tuumaal moroomam ku nekk naan sa liste bi dafa am jafe-jafe keneen ko naan kon yow moom doo bokk. L'Observateur xamal ma ne loo ci mën ci déggit moom président Macky Sall ñi am ndam ci élection locale yi ñoom la daal di jël teg leen nag ca ñoom mbaxtalug listam bii nii yéeni kaay bi ne ma Amadou Ba nag mbaadu saa si tembe kartam bu mujj lay joué loo ci mën ci déggit dernière chance bu Amadou Ba mi ngi nii Abdoul Mbaye ci réew mi ko di jeenee coowal élection ci réewum Sénégal mënu fee jóg tànk nag jële wuñ fi wàllu parrainage Abdoul Mbaye ne parrainage bi arnaque la ndax nag ay erreur day am booy déposé ci nombre de parrain yi l'indépendant yéeni kaay ne ma élection ci réewum Sénégal day tàqalikoowul ak coow moo taxit directeur général des élections Thiendella Fall ay mbokkam daal dina ñuy sàkk mu tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee la leen jaaxal nag ñoom njabootuk Thiendella Fall mooy kàddu yu ñaga si nga xam ni méngoo nag déclaration de guerre diggante nguur gi ak l'opposition bi ñu koy joxalante gaa yi ne seenuk famille dañu koo exposé saa si tembe nekkuñu ci benn kaaraange ay menaces yoo xam ne nag def nañ ko ci ay fonctionnaires yu direction générale des élections ñoom njabootuk Thiendella Fall jàpp ne jël nañ ko au sérieux de njabootuk Thiendella Fall ne faatu maître Babacar Seye yàggul bërki démboo njaay la woon ci réew mi te ay jafe-jafe ci wàllu politique ak i xëccoo ki ŋaayoo moo ko daal di yóbbu barsax moo tax nag ñuy sàkku ci Thiendella Fall mu démissionné nu mu gën a gaawee le mandat ne en tout cas yi la élection dootu fi amati tribune yéene kaay jox kàddu Laay Zulu Gay responsable gëm sa bopp bu yëmbal noor xam le ci yéene kaay bi ne ab complot day la président Macky Sall teg ci ndoddu président Bougane Gueye Dany looloo tax Bougane bokkul ci yi la élection moom Laay Zulu ne loo ci mënti déggit éliminer ab adversaire politique loolee mooy fem bi président Macky Sall jël ngir daal di éliminer Bougane Gueye Dany ci yi la élection libération yéene kaay ne ma bu ngeen jugee si élection yi tàbbi leen ci beneenu njàqare jàpp leen ni nag jëndub sondeel leeg mu dagan fa yàllaahu ndax nag coupure courant yi day tàmbalee dil ci waat ci réew mi ndax ba nii ay compte bancaire yu Sénélec dañu koo daal di bloqué critique yéene kaay ne ma boobu président Macky Sall day ma nga fas yéene yokku salaire u jàngalekat yi ci ndorteelug weerug mai bi réew mi quotidien na ma ña nga xam ne ñooy liggéey ci eaux et forêts ya ña ngay sàkku président Macky Sall nag moom it mu yokku seenub salaire ndax nag gis na mi ngi koy def ci réew mi te ñoom it kenn ëpp leen jafe-jafe ci mim réew jafe-jafe ñu yor wér gu yaram lu mandat yéene kaay ne ma mi ngi jeex de ndax Abdoulaye Diouf Sarr xamle na ni ñoog syndicat yi mujj jàmm daal dinay dox ci seenu biir moo tax Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay xamle ni lu toll ci 4 junni ci agent de santé recruté nañ leen waaye tam daal di def kéemtalaay kattan ba dalloo ay l'hôpital yu bees diggante Sédhiou Kaffrine Kédougou ak Touba Abdoulaye Diouf Sarr ci yéene kaay bi ne ci ñetti at yi lan ca mën a jàpp ci ministère de la santé mooy mammographie yombal nañ ko ci réew mi ci fukk ak benn diiwaan ci réew mi yoo xam ne am nañ ko ci fukk ak ñeent radiothérapie daal dinañ koy yokku ak dalal jàmm ak Dantec waaye tam ci diiwaanu Touba daal di renforcer it IRM daal dinañu yombal pajub cardiaque gi ci angiographie goo xam ne am na hôpital général Grand Yoff am na Dantec am na principal ci wàllu garab gi def nañ ci ay jéego ngir Sénégal mën demal ak cëggal guyam laas yéene kaay ne ma boobu day CAPS di kuréel gi nga xam ne moo yor napp gi daal dina ñuy nag yokku ay nit ci seen kuréel googee gannaaw seen déplacement ba ca Kayoor lu toll ci fukk ak ñaar ci ay gox-goxaat fas nañ yéene nag ànd kuréelu président Alioune Thiam mi ak lu mënti xew bu leen fàtte di fësal ak di waxtaane Sadio Mané Ballon d'Or yéene kaay yépp ci xëy yendu leen ak jàmm. jaajëf Mantoulaye Djibu Ndoye jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi la jotaay xibaar fii lanu kaa ndaan keppe kon nag Yacine ñu wàcc si tali bi